suñu mbokku téléspectateurs yu Bantamba TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di am mbégte ak contentement bu baax mbokk yi tey teew fii ci Kër Massar ñu fekk fi ndaanaan fekk fi très grand champion fekk fi xale boo xamante ni daaw ci saison bi combat bi gën a wala meilleur combat de la saison moom moo ko bëri mu diggante mu Fils de Père mu nekk ndaanaan di waree Kër Massar mais xale bi dafa jël combat boo xamante ni dafa fekk doomu NGB bi booy bi nga xamante ni booy jaxas bi la tuddee mosoo mu nekk ni ci biir jaxas bi boobu moom dama koy affronté saa bu jógee ci combat bi gën a métti kat ci beneen bi gën a métti kooku moom mooy Djine bu Ndaw mbokk yi balaa ñu dugg ci waxtaan bi dañuy féliciter réew mi féliciter suñu gaynde suñu lion yi maanaam leen ndam li am na ndam li aussi yaa ngi ci réew mi féliciter bu baax a baax Pape Thiaw le grand coach daanaka ñu fi coach rek la mbir dina toll foo xamante ni il faut nga wane sa bopp il faut nga war a xabaar loolu bokk na ci li gën a match bi féliciter Sadio Mané féliciter toute l'équipe bu ñu limee rek ñu mais képp koo xamante ni yaa ngi sol maillot équipe bi ñu ngi lay féliciter ñaanal leen ndax ñu jig leen jig yoon ci barke yoon ci bi ñu ci ñàkk seen bakkan ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom yërëm leen te jéggal leen ci barke yoon ci yàlla moo xam focus rek ci mondial bi incha allah Djine ma bàyyi la nga nuyu suñu téléspectateur yi ñu Bantamba TV bi télévision maa ngi leen nuyu bu baax a baax di la bëgg nga wax ma fii ma la fekk mooy fan. te yàlla di si di sant suma kilifa yi nga xam ne ñun laa fi fekk mu nekk ay nit yoo xam ne ay nit yu baax lañ ay nit yoo xam ne bokk moo ñu boole dina moo ñu boole ñu nekk sama kër ñu ngi moom suma kilifa la suma xarit kon nag ñu ngi baax ñu nuyu suñu président yi di Mourou Fall di nuyu suñu nijaay Awa Seye suñu grand école bi di nuyu population Kër Massar bi yëpp di nuyu suñu famille ñëpp rawatina sama waa booy Djine jabaram léegi rawatina sama kilifa sama lépp monsieur le maire Adama Sarr di nuyu monde entier département Kër Massar bi yëpp maa ngi nuyu ñëpp tous les membres de Jokalante di leen nuyu bu baax a baax di sant yàlla bu baax a kontaan bu baax sa déplacement bi nga def ñëw ba fii Kër Massar fekk na fi loolu day si am na si sant bu baax aussi jërëjëf ak tamit toujours ak entreprise bi nga xam ne ñu ngi ko sant fii Kër Massar ay ndaw Kër Massar fi liggéey ñu tën di jàppale ay ndaw Kër Massar ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di wax ne suñu baax dara mais jërëjëf kooku mooy Djine bu Ndaw Djine lu tax toujours ce soit ci say combat ay combat risque lañ da nga dugal ci Fils de Père Fils de Père nekk xale boo xamante ni xale bu naqaree bëri nga ñëw bëri ci bëri bu métti bëri bu bett ak lu sax daanaka kenn naatam mais est-ce que combat bi nga jël sa diggante Njaxas est-ce que combat bi gënul nekk risque sa diggante Fils de Père. boo ma nee njaxas gi bàyyi bàlla day jaxasoo da nga naan ma ay ñam yu bokkul kooku du njaxas de ay ñam yu bokkul incha allahu rabbi dimanche ñëw na ba pare wax fajul dara ay ñaan yàlla defal ko wér defal ma wér yàlla may ko jàmm mu waat ak ay mbokkam man ñëwee dimanche ak rasul man nee naa la xale la te damaa programme pour ma nekk sans place si école de lutte laa juddoo ma sax si école si école de lutte laa juddoo ter bi ñu laa def waaw su may kilifa ñoom xam nañ bu baax fi mu jëmee xam nañ yoon bi muy awal donc moom bëri na comme bëri yëpp dinaa dama rêvé bëri ak moom le roi des arènes bu fekkee mën naa amul njëriñ mooy bàyyi si làmb ku ma làmb booleel ñu bëri ak incha allah. mais des fois di nga nekk ci dynamique boo xam ne nekk ci yoon boo xamante ni des fois nga jël combat boo xamante ni tey jii say supporter wala ñi nga xamante ne dañoo xam làmb dëgg dañuy xam ne booy bi tey combat bi mu dugg risque la parce que ku ne xam na Njaxas bi façon bi ñu bëri ku ne xam ne Njaxas bi dayoo bi nekkal ci ku ne xam ne Njaxas bi boobu fépp la dafa mën a bëri téléwul bëri risque boobu nga jël lan la Njaxas bi fan la mën a yóbbu Djine fa la mën waaw dañuy ñaan yàlla rek yàlla bi nga xam ne dara tëw ko mu may ñu ndam si kawam waaw parce que tey làmb mën naa ne ñett rek moo fi nekk ki la raw
ak ki lay may sens kese ñoo fi ñun jàpp nañ ne carrément kii rawuñu ko si dara waaw parce que moo ñu njëkk a bëri li muy bëri man bëree ko damaa liggéey ba làmb boole ma ak moom damaa bëri ba làmb boole ma ak moom. yow kañ nga dugg si làmb. man 2021 moom 2020 2019 Iba Mar laa ko doon fekk si moom. ñaw waaw. dinaa la moom boobu mu soloon di wuyoo xale coupable laa bëgg mu sol ko si làmb ji. te man bëgguma jënd sax dara si mais ma ay ñaar yu bokkul moom na sol bu coupable bu mu doon wuyoo incha allah rabi dimanche moom lu mun na ko wax est-ce que njaxas bii ak njaxas boobu benn est-ce que bii gënul poche est-ce que bii gënul capable est-ce que bii gënul techniquement gisoo ni njaxas bi dafa bari techniquement physiquement moralement mentalement ci mën a bëri ci am fit njaxas bi laa lay wax. njaxas bi yaa ngi sous-estimé xale bu mën a bëri. Baye Balla moom lu mu am ak lu mu mën moom la engagé man engagé moom man nee naa la fi ma nekk bu fekkee lamb la dañ ko tàmbali ba jàng jotee dañu koo jàngal te incha allah rabbi bu ma ñëwee dimanche dañuy xam ne carrément dinañ mën jëm sa fi taw moom jëm. incha allah rabbi moom lu mu mën ak lu mu xam ak lu mu mel loolu moom la engagé. man ndam bi ma bëgg si kawam may nañ ndam yomb la. mais combat bi tey bii Djily bu Ndaw. combat bu nekk ak li nga ko war a bëri. est-ce que combat bi Djily bu Ndaw wala jàkkaarloo Njaxas bi bokk ci bëri. waaw non mën na comme li may wax rek waajalu ma sama bopp yóbbu ma sama bopp ay kilifa ñoo may waaj ñoo may yóbbu bu ma demee incha allah lu làmb ci nag dinaa ko déroulé noonu ndam bi ñu bëgg si kàttanu yàlla dinañ ko yombal incha allah. mais da nga yombal combat bi quoi man Djily man loolu jaaxal na ma de li tax nga yombal combat bi da nga desee xam booy bi wala lan est-ce que xam nga ko réellement est-ce que toog nga seetaan ko booy bi nga seetaan ko waaye ba mu daare nga seetaan ko xool booy bi ni muy bëri ak la muy wuuree la muy dem yi seetaan nga diggante mag moom du fa gën a. nee naa la moom bi ma koy seetaan xaw ma woon ndax seen làmb dinañ teg Baye Balla man làmb daf maa umpale làmb daf maa umpale bu baax a baax te fii ak si kanam dinañ ma xam dafa am détermination bu nekk si man dafa am lu may xeex si làmb Kër Moussa dafa war a am champion damay opté pour nekk champion moom champion la daanaka mbër la bu ñëpp nangul mais man dama bëgg su ma daanee ñu ne dina daan na mbër bëgg loolu incha allah dimanche jox naa ñëpp daan dinañ gis combat bu neex woo naa amateur yëpp dinañ gis combat bu neex si kàttan yi. combat bu neex xanaa combat bu neex ci xeex lay tàmbali nga jàkkaarloo Njaxas bi xeex ak moom. waaw parce que bëre dóor lañ wax mën naa am xeex mën naa am bëre donc ñun lu si ñëw rek préparé nañ ko liñ bëgg mooy ndam daal nañ ko yàlla yombalal baal baal. combat bi xam nga fi mu la mën a yóbbu. waaw xam naa fi mu mën a yóbbu mais xam naa fi mu mën a yóbbu làmb Kër Massar waaw man nekkatul man Baye Balla Kër Massar la danaa la kaay ma wax tuut kaay ma yaa tuut kaay ma wax tuut ñun département bi yëpp kuy littéral nekk da ngay ancien littéral wala nga nekk coach wala dirigeant du ma lim tuut ñun woo nañ la si suñu bés bi di bisu Modou Fall di bisu Abdou su Kër Massar la woo naa si doomu Kër Massar yëpp nga xam naa làmb ji fu mu mën a Kër Massar te man maa ngi leen woon 2 ans dinaa boole làmb Kër Massar boo ko nee làmb yi Kër Massar làmb ji dafa bokk si làmb ji dafa ko fi nekk dama ne yàlla barkeel yàlla mottali lii ñu ngi incha allah ñu nekk si kaw Assane. mais Kër Massar ak ni mu toll actuellement nii pour mën a am champion bu mel ni tey jii comme tey jii ku mel li ma bëgg a wax mooy tey jii boo amee champion bu mel ni Djily bu Ndaw pour man kooku buy génn dafa war a mel ni Siteu bu war a génnee Diamaguène dafa war a mel ni Prince bu war a génnee Guinaw Rail dafa war a mel ni Balla Gaye bu war a génnee Guédiawaye mais ni Modou Lô bu war a génne parce que tey jii Djily bu Ndaw mën nañu wax ni Kër Massar bokk na ci mbir yi gën a xarañ ci diwaan bi bokk na ci mbir yi nga xamante ne ak lu làmb jox nañ ko bopp te bàyyi nañ ko xel ci mën a bëri bi lan mooy problème bu Kër Massar gis nañ ne nag jamono yi sa combat bi passé yow Fils de BM gis nañ nga traîné ful boo xamante ni mosoo ko traîné vraiment léegi nag problème bu Kër Massar lan la ko Djily bu Ndaw buy tëye ñun ñëpp duñu génn ba ñëpp jëm. waaw Kër Massar man nee naa la tey su ma wootee Baye Balla
samay mbokk samay xarit ñëppay génn mais dafa fekk ne làmb affaire de moyen la waaw làmb affaire de moyen la tey gis nga suñu combat bi passé suñu monsieur le maire Adama Sarr dafa xal pour population Kër Massar ñëpp dem lu ay sièges yomb na mais ut ñu la fa toogal ñu moo jafe man su ma yàlla dimbalee ñu jëndal ma ay bii Arène Nationale bi passé bi ma ñëwee dañu maa tëjal si kaw su ma yàlla dimbalee ñu jàppale ma taxaw làmb ji ma teg si suuf si kaw parce que xam naa Kër Massar fi ñu ma teg xam naa yéene bi ñu am si man xam naa ni ñu ma bëggee tey bonne volonté yi nekk Kër Massar kilifa yi nekk Kër Massar autorité yi nekk Kër Massar man ñëpp laay tàllal sama bopp ñëpp laay tijjil sama bopp di leen wax man drapeau bi laa téye affaire du man Kër Massar su ma jàppalee Kër Massar lañ jàppale maa ngi sant bu baax monsieur le maire Adama Sarr. combat bi daf nañu combat waa Kër Massar. combat waa Kër Massar maa ngi sant bu baax monsieur le maire Adama Sarr parce que depuis ma nekk Maroc ba fii avant may dem ba léegi loxoom suñ jug si ma daf may jàppale bu baax di ma école mu nekk nit ku baax bis bi bisam la moo ma ko gën a bëgg fuuf donc kon moom du ma ko si woo sax dama koy bàyyi bisam yàlla yombalal ko lépp lu mu si bëgg bonne volonté yëpp maa ngi leen di woo. balaa ngay woo bonne volonté bépp maire bu nekk Kër Massar. balaa nga leen di woo. bépp maire bu nekk Kër Massar Baye Balla. balaa nga leen di woo. Baye Balla bépp maire bu nekk Kër Massar diriger combat bi ba noppi. Baye Balla combat bi foog mu am ko diriger. Baye Balla. waaw nee naa la ndam moomu yitteel si kaw ndam. kuy diriger la waaw moom lu mu si bëgg rek ma dinaa ko def su ko bëggee diriger ma bàyyi ko mu diriger ko. daanaka ñun tontu ñu su bëggee mu diriger su ko bëggee diriger ma bàyyi ko mu diriger ko incha allah. tey da nga changé communication bi di xew. waaw parce que jàpp naa ne soo nekkee si dara ba def fa dara bii mooy sama 10e combat Baye Balla. xam ne beneen méthode bu ma war a waxee xam ne dinañ lu ma war a doxal parce que li ma commencé gis si làmb man du loolu moom dugal si làmb. làmb bu violent làmb boo xam ne amul benn respect bu nekk di wax lu la neex man duma façon boobu yooyu mais dañ maa encadré rek ba dégg laa dégg su may wax damay xam ne mënu ma wax lu ñaaw moom lépp lu mu bëgg laa la wax si bés bi bu ko neexee moom ñu dem si kàttanu yàlla ak baax waaw man daal maa ngi woo si samay supporters si non à la violence man ak moom ñooy mayante xaalis saagaloo ma kenn xeexloo ma kenn sàccloo ma kenn ñun dañuy liggéey képp ku ñu bëgg a jàppale ñëwal jàppale ñu si dagg billet sol lu rafet ñëw stade sa mbir bëggal la. surtout décision bi nga xamante ne tey jii ministre de l'Intérieur génn ko ci làmb bi mooy bépp mbër boo xamante ni da ngay bëri tey jii jàppal say maanaam say supporter jàppale ñu def rek suñu ñoom ñu sa waaw ñun dañ naan alhamdulilah rabbil alamin parce que ñun Kër Massar fi ñu dëkk ñun xamuñu lu ñaaw te duñ ko jëf waaw ñun foo ñu fekk lu rafet dañuy def duñ gis lu xotteeg ñu jéem ko ñaaw ñun si loolu la ñuy dox ñun xamuñu lu ñaaw donc damay gën a sensibiliser samay rak samay xarit samay frères yoo xam ne carrément làmb métier la te culture bi si nekk buñ ko yàq du affaire de bandi ñu bàyyi wax ju ñaaw ji ak mooy ñaaw yi nga xam ñu koy utiliser si làmb ñu jël ko ñu tegee ko nële affaire de sport la mun naa jaay sama combat mun naa wax mun naa woote mais du ma wax lenn loo xam ne man dinañ ma ko xeebee ba parce que man façon voilà du ma wax ñu may xeebee donc li may wax rek mooy que ne ñun nañ génn en masse Kër Massar si non à la violence di sant bu baax a baax a baax a baax a baax waa brigade de recherche commandant Niang ak Kalotine commandant Niang Kalotine maa ngi leen di sant bu baax a baax di wax parce que ça moom ay combat di leen génn en masse ñoom jàppale ma couvrir woon gis bi bu baax a baax a baax ba kenn du am lu la metti kenn du si loolu donc ñoom maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm Kër Massar fii dañoo téye suñu sécurité ba ñun suñu xel dafa dal waaw ba suñu xel dafa dal bu baax a baax a baax amuñu benn problème donc monsieur le maire yëpp yoo xam ne ñu ngi nekk Kër Massar nord sud bi yëpp woo naa monsieur le maire yëpp ñuy jàppale bu baax a baax a baax si bés bi parce que tey bés la boo xam ne moyen moom aussi mën a dimbali parce que population bi Kër Massar mënu ma leen jëlal carte si sama poche mënu ma leen dagal ay biir si sama poche mënu ma leen toggal leen périmement si sama poche man soxlawuma dara man bëgguma dara na jeunesse bi mën a yeggee sax pour seetaan làmb te jàpp naa ne dimanche fête la parce que si kan bi ñu jógee ñu félicité baax suñu gaynde yi
di félicité Sénégal bi yëpp di encouragé ñu def di xam di wax tamit sénégalais yi dañuy rafetal ñun ay doomu réew lañ yoo xam ne dañuy génn te bu ñu génnee dëkk yi ñuy dem dañ fay fekk loo xam ne ñun dañuy yaatal dañuy won jàmm bañ ñemee toog bëri na ñuy jóge fi di dem Maroc di entraîné Maroc Sénégal jàmm rek moo si mën a am donc yàlla may nañu ndam di encouragé ñu di félicité suñu bopp ak sénégalais yëpp ñaan yàlla moom ci géej voilà. mi ngi noonu mënul ñëw fii nag waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Djily bu Ndaw ba ñibbi duñu waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Imo ci bërëb bi mu ko defee fekk nañ fi tamit Fadam Thioune le grand chroniqueur le meilleur chroniqueur moom tamit mi ngi doog a jóge Maroc moom tamit dañ ci am ay kàddu maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. yooyu maa ngi lay nuyu bu baax tey. waaw maa ngi lay nuyu yéen ñëpp di rafetlu seen teewaay fii et que di remercier Djily aussi tamit du leen lu dul kër gi këram la rek waaw depuis moom nit wax nañ ne këru Djily bu Ndaw dëgg yàlla sama frère sama waay la sama xarit la waaw comme saa su nekk rek lu waxee woon peut-être ne man ak moom ñu liyee dafa fort peut-être ne ñu liyee rek ñu comprendre mais man ak moom ñu liyee dafa fort te du làmb la moom boole sama frère personnel moo tax lépp maanaam luñ fi deful rek peut-être ne dafa fekk ne yoruñu ko wala amuñu ko mais lépp luñ si mën rek incha allah waxal ñu ñoo ngi si gën a am di ko boole si ko jëfandikoo. ban message nga koy jox di ko jox waa Kër Masar préparation bi combat bi nga xamante ni dañu ko. waaw di si woo autorité yëpp rek di wax ne que carrément tous les bonnes volontés yi nga xamante ne ñoo nekk Kër Masar dañu xam ne que carrément c'est un phénomène waaw tey jii nii ñun beneen mbër actuellement maanaam mënul a rëy suñuy bët parce que Djily nag la ñu am te moom moo fi nekk di représenté drapeau Kër Masar waaw di woo ñëpp ñu ñëw jàpp si làmb bi dooleel ko si ticket yeeg si kaar yeeg ainsi de suite waaw ñu ngi woo waa Kër Masar yëpp ñu ngi woo population Kër Masar yëpp pour dimanche incha allah. ñaata maaraanga yu bëri na maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm di la ñaanal sutura bàyyi baal la. li tax ñu ubbi waxtaan bi rek tey kii bëgg naa Sénégal yëpp comme mooy kan mais balaa ñoo ñëw ci loolu dañoo bëgg ñu xam ne ni Modou Lô di apaiser Parcelles Balla Gaye di ko apaiser Guédiawaye Boy Niang di ko apaiser Pikine Franc di ko apaiser Parcelles noonu la xale bii di apaiser fii Kër Massar. dina mën a. waaw Kër Massar dafa am ay champion yoo xam ne nii dañoo bëgg doomi Kër Massar yi ñëw tekki seen loxo révélation boo koy jàppale da nga koy jàppale ci période bi ñu ko soxlaa kii période bii la soxla ko jàppale bu ñu bàyyi ba booy siiw am coupe de plate lépp gën a ñëw nga ñëw da nga koy taxaw di ko jàppale ko fu nga ko war a jàppale ni yu mii def la ñëpp war a def ñëw taxaw xool doomu Kër Massar di ko taxawu ci bu amee combat ak bu ñàkkee combat ndax champion bu mel ni Djily bu Ndaw day am ay soxla sans combat day am ay bëgg-bëggam te kii lekk bu xaalis ci làmb lépp luñ ko fay ci làmb la koy delluwaat maa ngi koy lancé bépp autorité bi yeewoo Kër Massar Djily bu Ndaw mooy révélation bi nga xam ne li muy génnee Kër Massar bu di ñu toll amul benn bët koy génne Kër Massar am ay grands champions yu fi nekk ñoom say deux gars yëpp a ngi ci mais Djily bu Ndaw dafa nekk kenn ko xam ne exceptionnel la maa ngi koy lancé bépp autorité bi yeewoo Kër Massar woo ma nu mu gën a gaawee dimanche yàggatul ngeen jëndal ma ci billet yi jël kaar yi maye ko jàppale mbër mi heure bu ngeen ma woowee dinaa ànd ak moom ak ay kilifaam ñëw wuy si leen fu ngeen ko bëggee li ñu bëgg mooy ko taxawu. mais combat bi mu jëm nag combat risque la digganteem ak Jaxase. waaw xam nga tey jii bëgguma faa dugg xam nga tey fu ma taxawee man dama bëgg a taxawee Fadam boo xam ne ni tey jii analyse ma combat bi li ma bëgg mooy Fadam boo xam ne daa ñëw pour ñu jàppale doomu Kër Massar bi nga xam ne nii ñoo bokk fenn fi ñuy yeewoo ci Kër Massar. waaye la xale bi li muy déglu ni ci ful amul benn morom bu koy tegal ni ci ful xale bi parteem arène nationale bu dimanche di koy tuuti mais kii Youssou mii li mu def moom la ñëpp war a def ni mu taxawoo nii li ñëpp war a taxawoo ah te teewul yamu ci ndax li mu mën mooy day xam ne kii lii la ko mën a jàppale te teewul ne feeg dimanche man damay taxawaat yu mu mën a defaat ba jënd ay bologu billet ñu yóbbul ko ñoom Abou Seye jël ko teg ko ci loxo mbër mi dañ koy def te maa ngi xoolal yeneen autorités yi nga xam ne mooy maire ñaari maire Kër Massar yi génn leen ngeen jàppale seen joor yi. waaw nit dafa war a am.
rawatina Mouhamed Bilal Diatta ak ki nga xam ne mooy beneen maire bi Adama Sarr sama waa ji Ibrahima Ndiaye Dakar Mobile génnal ngeen jàppale gars yi képp ku fi nekk commerçant bu mag képp koo xam ne ni yaa ngi génn daan jàppale beneen doomu gox am ngeen doom joo xam ne àgg na fi gars yi daan àgg maa ngi doog a ñibbisi mais kii du xewle may toog sama kër kii du xewle may toog sama kër te booy bi dañ koy gunge te lépp lu ñu mën ni ko Modou Mbaye taxawee ñaari tali woo autorité ñaari tali yi ñu dem jàppale xale bi nga xam ne mooy njaxas gi noonu la Fadam di taxawee Kër Massar autorité Kër Massar yi génn di jàppale xale bi ñaari tali ku fa jàppale njaxas gi Modou Mbaye moo génn communiqué nga ñëw jàppale ko kon kii nii tey jii bu mu fekkoon nekkuma kaan heure bi fekk na pare am na lu muy am ba pare mais maa ngi doog a ñëw bi ma booy bi soo woo yu woon ne ma xar jinne bu doon dama ne ko bàyyi naa li may def yëpp damay ñëw sama yaay yaa ngi dégg mooy woo léegi dama ko ñuy jóge moom waaye dama bëgg a daw ñëw def li may def doo ko def nuyu ci sama yaay te kii dama bëgg Sénégal ñu bàyyi ko xel yu imo xam nga tax loolu du maire du ministre du homme d'état mais ci liggéeyam li muy am mu ngi koy defaat ci jeunesse Kër Massar ci doole boppam Baye Balla kuréel mi war a xam ngi nii ndaw la ci ay at waaye jëmm la ci at jëf ci jëmm la mu nekk kenn koo xam ne nii lépp muy jàng yi di inondation yi di ordonnance yi day taxawaat lu ma ne ko yu kii def feebar nanga ma nanga mu jël li muy am def ci jëf jéeganu rek mais yu dañ lay dénk xale bii kii dañ ko koy dénk champion la de kii bu dimanche lépp luy am arène nationale ci côté mobilisation ci côté mbooloo dina ko indi ba mu doy te nag yemul waa Kër Massar de saa yu gis waa Kër Massar day teg bakkan bi chaque jour dama ko wax nag woon waxaguma ci yow jëfaguma ci yow ndax man sama communication ak sama bruit bu fekk àggugoo foo warta àgg ma du ma communiquer ci yow man na ma woon preuve na ma woon preuve man ma doog a sóobu ci moom ndax damaa xam ne mën na li gars yi mën am na opportunité bi gars yi am fi gars yi jaar dégg daal yi mën na faa jaar dégg raw daal yi moom mii ndax mbër cog mbër deret Baye Balla keroog bi nga xam ne nii yaa ngi koy def diggante ba xale bi nga xam ne nii mooy waree Bawol digganteem ak ki nga xam ne nii mooy fils de benn keroog bi ñu demee ba làng daar da nga yuux ndax mbër balaa nga ko xam dëgg mu bëri ñaari kees bi dagg gala ji sànni guux ndox dugg ci deuxième suuf la keroog bi mu àggee foofu ñëpp dañ ko naan c'est un grand champion su ma ko jaayee ndax man li may am maa koy may sama bopp mais xale bi ndaanaan la te Kër Massar ñooy takk daw topp ko te moom xam na ban opportunité moo nekk ci moom ñëpp ay zibilé ñëpp ba mu des Kër Massar moom loolu da ko war a yëg lu am ñaari tali Modou Mbaye ak Bécaye ñoo ko fa def ci wàllu mbër koo feeñoo la feeñal mais moom moo xus boppam jàll kenn may ko la ko mu ànd ak ñi nga xam ne nii tey jii sama frère lañ ko mel ni Abou Seye nekk léppam bi may wax Abou Seye bi may wax jënde bu ndaw boobu ak léegi yàgg na kii nga xam ne borom costume bii nga xam ne ma tudd turam nga xam ne nii lu ma xam ci moom bari na waaye daal l'essentiel lépp lu may wax mooy gis nga ñii seen équipe bi dañoo mérite am grand champion jëf soog a nekk nag dañoo mérite ndax amul équipe bu ko ëpp règlement mais Modou Mbaye na mu ko defee Grand Dakar noonu la ko faral di déglu fii xale bi c'est un grand champion ba champion la te message bi damaa bëgg ñu dagg ko envoyé ma ko suñu ñaari maire yi nga xam ne moom la ñoom lañ am ci Kër Massar autorité Kër Massar yi muy suñu maire Adama Sarr Mouhamed Bilal Diatta jinne ngi nii day def open press suba ni Youssou mii bi moo def génne enveloppe bu mag ak ñàkk a pareegum te du maire du ministre du dara loolu la ñuy xaar ci ñoom ñu ñëw taxaw ne ko ñaata bologu bii la soxla woo promoteur bi jinne lan moo la dese nangam mu jël ko teg ko ci loxoom jënd bii yi gaare oto bi di woo waa section de brigade bu Kër Massar bi ñoo soutenir suñu rakk ji ndax yaakaar naa ne ñoom ñu ngi def liggéey bu am solo waa gendarmerie Kër Massar rawatina section de recherche brigade bu Kër Massar heure boo rombee waaw saa yoo rombee ci forêt bi ñu ngi jalonné ñu ngi woo police yu Jaxaay ñëpp ñu ñëw couvrir ñu ñii kii lañu am commandant Ndiaye ñëpp ñu ngi leen di woo li tax ñu leen di woo mooy ñun amul ñu dul Kër Massar
Baye Balla fii bu la neexee nga bàyyi ba 3 heures du matin nga jaar ci forêt kenn du la téye. forêt ba. bii bu Kër Massar gendarmerie Kër Massar dañuy tëral ne ba 8 heures suba. dañuy samp taxaw ba 8 heures suba. lu am solo. loolu lu am solo la. foofu dégg naa milieu bu danse. déggul li ma la wax loolu amatu fi. fu mu neex jaaram. loolu liggéey bu la neex. ñoom Baye Fall ñu ngi ci li kaw terrain bi. waa brigade Kër Massar brigade bi sax ñoom Baye Fall si biir lañ dugg ci biir te open presse bi ñoom Baye Fall ñëpp ci biir Kër Massar amatul yooyu li ñu bëgg mooy autorité yi dañu génn ñëw surtout seen doom jinne mii la Kër Massar am jinne mii la Kër Massar soxla jinne mii Kër Massar yi bëri ay grands champions yu ci am nii Youssou mii def noonu lañ soxla Baye Fall ñoo gën a rëy ci réew mi ñoo gën a rëy ci gox yi waaye ñoo gën a néew jàppale Mohamed Bilal Diatta bërki démb fin d'année da nga fi indi artiste fay ko ay millions yu bari kii li muy dégré artiste yooyu duñ ko dégré ci ay ful Adama Sarr ñu ngi lay woo ci xale bii dimanche lay génn te Baye Balla bu dimanche bu 2 heures jotee di nga xam ne champion bay génn mi ci la maa ngi nuyu nag sama waa ji nga xam ne mooy futur maire Kër Massar ah non maa ko def xam nga luy maire xam nga luy maire mooy li si askan soxla jël ko def. quelqu'un qui jëlu seede de billaay jëlu seede. ah nit ku social la. déggul li ma la wax. social sax yomb na. di dimbalaat yomb na. waaye loo am bu ko jàmm yi jëfee sama loolu la def. social au vrai sens du mot. wallaahi wallaahi mooy Youssou ngi nii Youssou moom muy ko xam ne ni ñu ngi koy ñaanal projet yi gën a yokk. projet yi ñuy joxe Kër Massar état bi di ko joxe Youssou mii lu ci bari mën na koo yokk te lépp lu mu ci yor ki jeunesse Kër Massar la ñu mag di wax xale yi nañ gën a def preuve ci wàllu làmb mel ni jinne bu ndaw te noonu mu ko defee ci jinne nii noonu la ko defee ci Boy Sey 2 noonu la ko defee ci Sa Boqol noonu la ko defee ci yeneen xale ndax xale yooyu léegi dañoo bëgg ñoom 100% Kër Massar dañu bëgg loolu gën a taxaw ndax gars yi yàgg nañ ci waaye mbëri nañ gën a bàyyi te xel xool di Parcelles xool di Yaraax xool di feneen ak feneen yaakaar nañ ko ci ñoom ndax jinne mi c'est un grand champion Baye Fall loolu amul lu may wax dinaa la jox émission bu sa émission bi rendez-vous pare naa pour ñu jàkkaarloo. mais benn question. xaaral après finale bi ci kan bi. waaw naka ngeen ko dundee foofu ca Maroc. ah man de lenn moo li ma ci gën a neex. daanalu as bi gars yi. waaw ak defee ci mu rëy ci ko mais xam nga loolu bisu mbégte la. waaw lu ci waay def dagan na. xam nga final njëg la. waaw te duñ koy jënd. Baye Balla réew mi ragal fi dugg de. nañu réew mi ñaanal. ñu ngi waajal mondial. mondial bi incha allah. yàlla baax na. ñaata maaraam lañ non loolu mën ma ko compter. li nga yóbboon bari na. non mën ma ko compter. da nga leen jëlaloon hôtel à part. non mënu ma wax. man da nga daan déggal dégg. déedéet ba mu set rek ñu jëm yéen ci yàlla ma ko jaar. mondial bi ñaata nga bëgg a yóbbu. non man na Sénégal am ndam rek. na Sénégal am ndam rek. mais mondial bi di nga dem di nga bëgg nga yóbbu ay maaraam. dama ne yàlla na Sénégal am ndam yàlla na Sénégal ci yàlla na Sénégal am ndam yàlla na Sénégal si gi yàlla na Sénégal am ndam yàlla na Sénégal si gi ci kanam réew yëpp. yaakaar naa ne sama rakk jaa ngi noonu. waaw jàmbaar la. waaw jërë ngeen jëf ne ko ñëpp jàppale. waaw c'est un grand champion. de la part de Yow Imo moo def teranga bii ci suñu rakk ji te pareeguñu ak moom nag pareeguñu ak moom ndax am na ay soxla boppam te dinaa ko yu mu taxaw ci lu mu gën a gaawee. incha allah waaw jërëjëf fii. Baye Balla dernier mot Baye Balla dernier mot. waaw di sant yàlla bu baax di julli si yéen jëriñ di rafetlu bu baax fanam kàddu yu mu fi yëkkati. mu nekk koo xam ne moom porteur de voix la nekk Kër Massar ñu koy xaar si lii si doomu Kër Massar yi si mbëru Kër Massar yi parce que tamit xam nga gën a jege gën a yaay donc ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm parce que bu ko neexoon tamit xam nga yii yëpp di ko yëkkati si jinne quoi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm yu Imo tamit ma koy sant bu baax di ko gërëm parce que tamit gis naa ne lii ngeen gis enveloppe bi ngeen gis quoi. mais man moom yàgg nañ seq teraanga lu yàgg sama frère sama doom sama lépp la maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla di sant bu baax monsieur le maire Adama Sarr moom tamit ba léegi bàyyiwuma di woo tamit Bilal Diatta bu baax a baax ñu jàpp si bu baax a baax incha allah jaajëf jërëjëf. mbokk téléspectateurs yu Bantamba TV am na lu mbégte tey maa teew fii ci Kër Massar fekk fi doomu Kër Massar fekk fi un très grand champion tey ñëw jël ko ñu waxtaan ak ñun naka lay préparé digganteem ak kii kooku Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1 moom moo ñu wax fële ca arène nationale incha allah le 25 janvier mbokk yi rendez-vous ci kàttanu yàlla on se donne rendez-vous le 25 janvier arène nationale. ak Fallou Ndiaye promoteur numéro 1
comme ni ko Fadam waxee open press bi suba la incha allah woon nañ si Bantamba TV bokk site internet bi woon nañ ko si di invité Fadam incha allah pour mu ñëw direct ko incha allah si fan la ci Kër Massar terrain intersis la incha allah terrain intersis boo ñëw jës doole Kër Massar incha allah dinañ leen jës yéen ñëpp wala gendarmerie police bi quoi tamit daa ngi def kon suñu bàyyi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni borom diwaanu Sirfil Tewaare fii Akhbari Sayaahin borom mouvement mondial pour réussir leen jël ñu ngi koy béggee bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tuwér Mbàkke yow loo fi gën a yàgg muy gën a neex di ñaanal Xaadim Ndaw mu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di ko wax jërëjëfati wasalaamun ala man ni taqwa al huda jërëjëf borom Tuubaa daa ngi jëfati